Assalamu alaykum wa rahmatullah. Waaw ñu ngi waxtane jigen ju am solo muy ko xamantene ci jamono nguri tubaaki la taxaw Gambia def fa li nga xamantene moy jaloore gu mak be rew mi yeb xam ko rawati na Saloum gi nga xamantene fa la joge judo ndiaw in 1880 genn adina in ndiaw in 1940 ñu bari xamé won ko ci Queen Victoria wala bok Fatou Khan donon soxna so xamantene seyna ñaar yon lu jitu muy sey ak ko xamantene mo denon commanda ngi Saloum ci souf muy North Bank region ñi ko don wax JK McCllum mo nekkon di traveling commissioner in the 9 around 1910 jembe 1920 museyon ak Fatou Khan mi nga xamantene mo ngi bokkon ci njaboti chef sawalu sise mi nga xamantene ni jaay la ci mom Fatou dole gim amone ci jëkëram ak dole taxaway gim amone ci pencami rawati na bir ndiaw ak luko wër wala Saloum yeb taxon na nit ñi ragne ko dontene jangutone sax donon ko xamantene nit la ko xamantene taxawayam ci liggey yi jigen fissal nako mu feñal ko ci jamono jo xamantene tubab yi ño do non ñi nga xamantene ño yore won doxalini rew yi Gambie musey ak commissioner JK McCllum jangal ko olof be jangal ko li nga xamantene so ebo moy ngane moy alphabet ci olof ak di grammatic meaning of yenna kaddu be jikar gi muna binda dictionary olof kon koku influence bu mel nonu la amone taxaway bu mel nonu la amone so ko bugge xam nak di nga xamne jigen liñ nane jigen baxna way goor baxna te jigen yagana muna taxaw demone na be ci dole gim am ak nim xereñe donte jangut lettre yi nga xamantene mom la jëkëram makalam warona binda daf ko daan binda jappale ko muy ñi nga xamantene ñoo doon interprete dina leen bindalo ay lettre yone ko ci ay deka yone ko ci ay kilifa lim daan def rek moy jox jikar gi ne ko signal fi jikar gi sign dem be jëmi jamono jo xamanteni signature jikaram jikaram jangal nako ko be mo meuna sign mom ay lettream jikaram dal mo do non commandant ci tour bi waye li olof di wax ni chaxalum for digal ba ca gene for mom mo do non digal bi mo don doxal mun nga wax ni rewi Saloum yep mom mo do non commandant bi jikar gi nam mo yore tour bi waye mom Fatou Khan mo yore won dole gi nekon nit ko xamantene namo yi sax mom moko don feyeku mom lañ dan fey namo yi bu pare jibal jekaram kep ko xamantene nak bokka nga ak mom lepp lo xamantene luñ wara tek sa loxola wala tek ko ci sa ko mom Fatou protecton na mbokami be nga xamantene ken amutone sañ sañi lal ni jaay gi nga xamantene mo nekkon sefi ndiaw gi wala mbokam yi nga xamantene ñom gis na ne bu fekenteene def nañ naka sudu nono nguur du daanu ci sen ko kon dole gi nga xamantene mom la ndaw soso amone lolo ko waral baxna nak ñu fateli nit ñi ñu xamne ki ñoo waxtane ni jigen ji di Fatou Khan jangutone way nak ku amone taxaway la amone fula ak fayda nekon nit ko xamantene ñepp ci Saloum rañale nañ ko demone na be ñi nga xamantene ñoy beykat yi nek fofu gana buñ feyé namo dinañ ko daan jox malo jox ko dugub ak yenen xéti pepa wala xéti suuna yo xamantene nañ ko daan jox li nak mo naxari won ni jaay ji dem be xam nga liñ de wax ni nit dina tok bem yag ñewente ci sa mbir
mu gis ne doole bi jarbaatam am te mom dafa sé commandant bi rek mom yoratuko mom chef sawalu cissé dem be ulbatiku bolé ki nga xamanteni moy jëkkar ji ci governor bi nga xamanteni mo nekkon governor Edward John Cameron bolé ko won len ne ki nga xamanteni moy commandant bi nga xamanteni mom liñ denk wali Saloum muy JK McCllum doxalatu rewmi wala doxalatu Saloum lepp jabaram moko don doxal moy signé lettre yi moy feeku namo yi moy até moy amé mo yoré kaddu gi be lettre yi nga xamanteni jik mom jikaram ko wara bind sa mom Fatou mo gënaaw gi moko bind diko sayn li nak indi scandale gu maga mak be in 1919 CM ak commandant bi tass mu am commission of inquiries bo xamantene governor Edward John Cameron set up nako muy the first commission of inquiry buñ mu lika set up indi Gambia mu set up ko pour ñu investigate Fatou ak jëkëram ci investigation bi gis nañ ne jëkëri Fatou dëñ ci na ñetti jigéeni olof wala jabar yo xamantene dëñ ci na leen te yoon nangu wutoon lolu ci tuba buy liggéey ci nguur gi mu dëñchoon Fatou kan dëñchoon Fana Kumbalo dëñchoon Fatou Fatim Bo ñi ñepp doonoon ay soxnaam benna lolu di benna daan ñaareli daan bi moy lettre yi nga xamantene jabaram ko signé diko bind ci turam ñaar ñettel bi moy naamu yi nga xamantene jabar janko feeku ci mom ak yenen bir yi yépp loi gannaaw investigation bi yon dan nako be ñu fayn jëkër ji muy JF McCllum dan ko ci li nga xamantene moy ne ñu noppal ko ci ligéyam manam retire ko be paré jox ko e pension forcé ko retire ko fayn Fatou kan £50 li bo gisé ñu indi ko bugalena won taxaway yi jigen ci Gambia rawatina lu jitu independence ñew ci jamono tuba bi woné né li ñu wax ni goor baxna jigen baxna wayit jigen yagana am kaddu ci rew te jigen mën na am kaddu ci borom kiram ku be melni Fatou kan jël doole gi nga xamantene mom lañ rangoon ci kër jiep mu jël ko rango ko bay ko rek futti ko lepp lo xamantene man dañ ko rangoon momu rango ko mom Fatou kan teyit bay xel ne jangouton way ko amone doole amone kaddu amone taxaway ci Saloum ak luko wor mu melni koku liñ len indel defal len ko tey waxtan ci li nga xamantene moy International Women's Day ñu diko magal on the 8th of March di ñaanal ñep happy International Women's Day.